waaw asalaamaaleykum chers internautes asalaamaaleykum mbokk Sénégal asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen site bu mag bii di Sénégal web tey nag ñu ngi fii ci Touba seet ki nga xamante ne moom mooy Seck nag kenn dootu ko présenté ci Sénégal parce que mooy Seck borom muus mi Seck jàpp na muus mi téye na muus mi nag mi ngi en garde à vue waaye li si gën a yéeme mooy te dañ fay ñëw def li nga xamante ne moom mooy interview ak Seck mu wax ñu lan la ko muus mi yàqal ak fan la jëm ak muus mi waaye li si gën a yéeme mooy Seck dafa ut avocat dafa fay xaalisam weex taal ut avocat bi mooy kan mooy Cheikh Abdou Ndugum mu nekk avocat boo xamante kenn du ko présenté ci réew mi waaye tamit dañoo ñëw fekk ki nga xamante ni moom mooy avocat muus mi muy Mbaye Sapar ku ne xam na ko Sénégal dootuñu ko présenté waaye li si gën a yéeme mooy Mbaye day dafa ñëw ak aal dafa ñëw ak met ndax nee na parce que muus condition yi fekk client am neexu ko te fu lépp lu ko si yoon may dina ko ci def waaye ba dañoo xuusane ci waxtaan bi dañuy fekk ki nga xamante ni moom mooy Seck fekk ko ci kaaf mu wax ñu lan la ko muus mi yàqal balaa ñu jël avocat am fekk si ma sawaay waaw wax dëgg yàlla xoolal fii la njëkk di jaar fii xam nga tey balaa yooyu génn waaw Seck léegi yow loo wax dama leen bëgg a wan maanaam asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu Sénégal yëpp Sénégal yi ci biir réew mi ak yi ci bitim réew maa ngi nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw man nag damaa am problème bi nag kenn teguma ko lu dul benn terroriste boo xam ne nii moo ñëw fekk ma am sama entreprise di liggéey di jaay samay ganaar di jaay samay xëti lii ngeen seen nii xëti yi ngeen seen nii ci laa yor sama kër ci laa yor sama njaboot ci laa tabax kaaf gi ci laay participer lu may addiyee sax ci laa ko joxe mën naa ne léegi nag moom mu ñëw fekk ma sama kër agressé ma léegi dama leen bëgg a wan liggéey bi wan leen maanaam li nga xam ne si maanaam moom la ma muus mi naroon na xaj entreprise bi laa leen bëgg a wan yéen sénégalais yi ngeen xam ne man lii nii am na ñoo xam ne ay ree lañ ko jëlee waaye lii man bu ngi jëlee ay ree ndax seen adduna moom noonu la bu ñii di jooy ñii ñu ngi reetaan noonu mooy adduna waaye wax dëgg yàlla man aw ma gët ak ree aw ma gët ak kontaan ndax sama bët daa xonq ndax sama sutura si nga xam ne moom laa yor di ci faj sama aajo benn force ñëw sama kër dugg sama kër agressé ma ay guddi man nag def naa pexe ba teg ko loxo léegi dama leen bëgg wan puissant yi ngeen xool. kon nag mbokk yi àndal leen sama caméraman ak Seck mu wan leen li nga xamante ne moom mooy kaaf gi. ñaar yi ngay seen ay jirim lañ seeni baay terroriste bi lekk na ko agressé na ko rey ko yi nga gis ni ay jirim lañ fi ne seen yaay rek lañ dese fi ne amuñu baay ay baayoo lañ te kenn tegu leen ko lu dul maanaam lu bon li woon du ma sox tudd turam ndax maa moom dañoo am opposant la boo xam ne bu sa ay pexam jegoon man yaakaar naa damay taxawaalu ji te man possibilité ne taxawaalu ji mi ngi ma teg loxo lii ngeen seen wallaahi moo lekk ay baayam barki alxuraan bii nii moo lekk baayam amul yii gis nga yii ngay seen maanaam xëti mi ñu lekkaat moom it maam la ci moom bii moom yàlla suturaal na ma ba bàyyam ak yaay mi ngi fa waaye bii fi ne ay maamam lañ lekk fi ne nii moom it muus mi moo ko lekk. mais c'est que kon tey bala ñuy xuus. boo xoolee kaaf gi xëti mii waaw su ma xoolee rek sama rongoñ tuur ndax moom dafa dégg woon ak borom dafa dégg woon ak jabaram dafa dégg woon lool ñoom ñaar ñu nekk ci kaaf gi nekkee ñu rafet boo xamante ni maam sama xol seddoon na ci ñoom ndax xët bi bañ na ko man moom ku ñëwoon ak njabootam. couple heureux lañ woon. foo gis jabar ji gis jëkkër ji waaye fi ne man mënu ma ngaa xool sama rongoñ tuur billaahi bu ma ko xoolee rek am na ma naqari ndax mook jabar ji maam miine woon ak ànd guñ àndoon seen sa yàgg lool ñu yàgg fee jur yàgg ànd bu rafet mu ñëw dëdd leen tas seen kër kon nag ñaama ki muus mi daa am njaboot ak muus mi da nga kaa waroon bàyyi mu dellu si ay mbokkam ak yooyu ñii moom ay xoole ñi ay wittim lañ xoole ñi ay wittim yaa ngi nii te kenn teguleen ko loolu muus mi léegi nag nañ dem ci bitti man sama avocat ñëw na ndax muus bi comme am na avocat man jël naa avocat man ndax ñi ñëpp dañu jëlal avocat parce que yow xeex bi mënoo ko ay xeexal sa bopp jël naa sama avocat xam naa li ci bëri moom dana ko leeral. dëgg nguru moom muus taxu koo jug mosoo dem pàkk ginaar bay fekk fa ñu ne kaaf gii pour muusi la mala yëpp yaa ngi gis Baay Faal mala mos ngaa gis koo xam day jaayi mala lu ne waaye mosoo gis ko yari muus nag saa bu duggee ci ngunu
wàcc na ab àndam ndax ku wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom muus mu jubadi la booy war élément bu bon. waral client bu ko def jubadi waxal sa wax rek non waxul am. waxul am xam nga ne yow ñun muus mi bu dee dañ koo teg ci bëgg dëgg doo nga moo ñu andi fii. mais si Abdou daa mel ni yow xont ñaari yëbooy yu baax laa wut yëbooy wii daa sëy ba divorcé yëbooy wii day muuru borom këram daa gaañu ma wut ñaari yëbooy wii divorcé ak wii jëkkëram nelaw di ko jox muus mi lànk du lekk yëbooy bëgg cee boole ak fii fi ñu toll nii daa jàpp ni buur la ndax lim fi lekk xëti yaakaar ne fi ne dañ koo jàpp ngir di ko jox muy noos loolu saw yónnewu ci loolu saw yónnewu ci man bi ma ñëw indaaleel naa ko lu mu dunde parce que seen yi ngeen yor sax damaa doyatul ci muus mi yéen seen doyatu leen ma ci muus mi mën ngeen ko poissonné mën ngeen ko jox loo xam ne da koy lekk faatu parce que nekku ci condition normale fajuwut fan yëpp sanguwut muus mi la gën a nekk ba pare muus mi la gën a nekk ci santé ba xanaa xooloo muus mi yàqu ndamar kii gi noddanteku na lépp mu wër pelek muus mi mais c'est Abdou procès bi fan la nar a jëm procès bi nag fenn dongu la jëm mooy mënuñoo di liggéey di dajale sooy bu muy di sama client yàlla dogal mooy yar lii ci lay suturlu ci la yor këram muus mi guddi gu jot muy putuxlu di jaar ci girég lu ne ñëw di noos yaakaar ni xëti yi pour moom la kër gi dañ koy defar bam normal fayal muus mi xëti yi fi jot a lekk ndax 18 pigeons doomu aadama yi koy dundee sax bëriwut kon muus mu waane ba lekk xamoo yow booy day client sooy bu naa fekk nga ndax baaxoo parce que lii dañ ko tumal anam muus si koñ bi mel na muus mën naa lekk 18 xët yi na wër yeneen muus yi déedéet muus mii daa am nu mu koy lekke muus mi consommé local lay def ndax day ñëw jàpp ci xëti yi yóbbu jenc joxo njabootam muus mi day nampal ak lépp keroog dañ ko jàppee fii ci guddi gi sooy boo na ma enquête ko enquête vie privée ni ko yow 18 xëti yi noo def ba di ko lekk mu ni ma bis bu set xëti bu ngoonee ma lekk wet gi bu ginnaaw subaa ma lekk ginnaaw gi samay doom di ci lekk samay wër di ci lekk muus mi da doon jàppale mbokki muusam ba pare muus mi social la muus mi il faut ñu libérer parce que social muus mi ci social la yëngu day yëngu ci social am na ñoo xam ne moo leen di dundal laa la wax non jàpp fii dara waay man jàpp dara mais wax naa la Abdou yéen ñi nga xam ne yéen a teg muus mi loxo lan ngeen ñu toppee muus mi nag bi ci njëkk mooy violation de domicile ndax biir kër jàmbur même boo xulóog nit boo ko fekkee ci këram bu ñu la yóbboo ci yoon da ngay tëdd léegi nag yow tooñuñ la ba noppi nga ñëw di tooñ di fay ñu téye la nga am avocat bu ñaaw yoru jaalam taxaw fële naan sama client dañ ko fekkuma ko ci bon sant daam mbooj ak Abdou Karim Gueye xurim xaq ak ñëpp wax nañ ci waaye muus mi daal problème bi ci njëkk mooy fayal ko 18 pigeons ba noppi daat koy jox ay règlement ni ko kër gi buntu kër gi rek boo fi rombate aw weñ génn ci biir kër gi dal ci yow dañ la yóbbu ci yoon beneen bi topp dañuy defar kër gi ba moom muus mi dugg yeneen mbokki muusam duñ dugg ndax muus moo xam ne bañ la téye ba léegi yaa ngi lekk yaboo yu góor ak yaboo yu jigéen ak yaboo yu divorcé ak lu ne fi ne ñoo ngi perte sax ñun ci muus mi te jotaguñ client mais nag fi ñu leen ma jëm ak yéen mooy coow li fi daan jaar di fay du yem ak coowul muus mi ndax coow lu na jaar na fi nag coow lu na jaar na fi fay du mujj fenn waaye coowul muus mi du mel ni coowul ñoo ñuy sant nangam di ma sax léegi Mbaye yow mi avocat muus mi ana tey fan nga jëm ak ñi nga xam fi ma jëm ak ñoom maa ngi ci woon ñëpp góor jigéen mag ndaw parce que marché bi tey la à partir de 16h parce que wax naa leen ko pour ngeen jël ko am na chef de kii bi préfet bi wax na ma naan ma danaa ko sécurité yabale xaj yebaloo ma ko benn xaj bu mu ñëw ci marché bi yaa ngi dégg tas marché bi nga bëgg taloon dama ko d'accord benn xaj bëgguma ko ci. mais est-ce que ñaan nga autorisation bañ non ñaan naa autorisation mu ne ma danañ la ko may mais il faut ñu am 25 xaj yu sécurité marché bi non yow sa yónnu toogal rek benn xaj bëgguma ko ci wax naa la ko nag waaw. xaj yi luñ gën a ñëw ñu gën a sant. benn xaj bëgguma ko ci. parce que xaj yi bu ñu mënee bokk ci marché bi nag wàññiwul dara ndax marché mënoo koo woote ba noppi naan da ngay wutal ñii ñuy ñëw ñii duñ ñëw ndax coow li fi amoon temps ba gars yi di marché gisoo ñun la ku wattu bu mu ñëw borom raste bu mu ñëw ñëpp a ñëw marché moom bu amee xaj ak goloog ñëpp xaj yi luñ gën a ñëw ñu gën a sant yàlla ndax muus mi ngi ci erreur di tooñ te kenn du fay yu mënta ne. Mbaye sa yan mbokk avocat ngay woo ci man maa ngi woo avocat yëpp maître El Hadj Diouf dégg ma ko ci dossier bi non moom woowuma ko parce que déggu ma ko ci dossier bi moom dossier bu musa am mu ni te lëcc te bii dégguma ko ci aba no stress gis naa ko muy dugal muus mi te défendre muus mi te da ko war a défendre ndax sama xarita moom nee naa ko bis moo plaidé muus ban ba ko saw yoon bu ko ci dul Dame Mbodj maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm parce que mi ngi ci combat bi mi ngi may jàppale Abdou Karim Gueye xorum xaax mi ngi may jàppale ci combat bi kon maa ngi ciy woon ñëpp bàyyiwuma kenn muus moom danañ ko bàyyi ci nii wala ci naa wala ñëpp wutal ko place bu yaatu bu man di jafaaloo parce que muus dafa tàmm cëpp ñooy jooju boo ko amatul mën naa dem ba paralysé. mais Mbaye est-ce que du ngeen dem tamit ba def grève de la faim parce que Guy Marius Sagna bi ñu ko dugal ci prison mu am yenn cité daa def muus mi démb waxtaanal mu ne ma day def grève de la faim. noonu moo mënu ko bu ci dugg ndax grève de la faim risque yi ci ne dafa bari nee naa ko de lekk di naan maa ngi sa combat xëti mi moo tax mu indaale ko
pigeon bi dafa seer kon muus mi chaque jour pigeon ngay. mais soxlawul xët yi da ko soxlawul sax jën yaa ngi ni bir ko sànne da ko falax mu gën ni ma xët mi lay xaar kon kii dañuy fonto. léegi yow en tant que avocat ki nga xamante ni moom mooy Souhaïbou ana la léegi lan ngeen bëgg fi mu ne nii sénégalais taxaw ko pour ngeen bàyyi muus nit ñi dellu seen activité yi. waaw man nag programme bi li ma ciy jiital mooy damay woo ki nga xam ni ñëpp xam nañ réew mi ko ñor programme réew mi ci lay dox muy Ousmane Sonko gis nañ ni ngay taxawee bu ñu dëgg amee nga wax bu leneen amee nga taxaw wax Sonko comme réew mi la ñor Souhaïbou Seck mii ci réew mi la bokk ndaxte lu mu gàtt wut na fi entreprise am na borom alal yi ne ci réew mi oto dong la ñu pokkero weeru ne ñu jënd kii nag yor na ay copine ak i uwaa ki baag dem ay Samba Diop ak lu ne di yar muus mi ñëw bëgg a këpp ak yelwaanam Ousmane Sonko ñëwul fii sens système bi nag mi ngi door a jot nan sens système bi ci muus mi bu mu jaarate ci kër gi bu mu lekkati xët yi te na fay li jiitu looloy dëgg